Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo ñëw nar a wax li xew fan yi Sénégal mi jàmmaarloo yu metti yi nga xam ne nii mu ngi am ci diggante askan bi ak takk der yi ba ay nit ñàkk ci seen bakkan. Gis nañ benn xale bu ndaw bu am 12 ans ñàkk ci bakkanam, ñu gis ci ñaari takk der yi nga xam ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan. Mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. sama gars yi comme ni ñu ko waxee woon ci début vidéo bi, gis nañ fan yi Sénégal njàqare gi nga xam ne ni askan bi ñu ngi koy dund. Gis nañ fan yi Sénégal jafe-jafe yi nga xam ne ni askan bi ñu ngi koy dund te dara waralu ko bëgg a jàpp benn adversaire politique xañ ko ay droit mu bokk ci élection 2024 yi ba mu jaral leen ñu jël ay takk der yóbbu leen Ziguinchor ñuy jàmmaarloog askan bi. Ndax ku nekk gis na démb ci guddi bi nga xamee ne nii dafa am benn ambulance bi nga xam ne dafa am ay takk der yu nekk ci biir. Ndax ku nekk xam na ne jeunesse bi dafa baare tali bi, kenn mënul dugg ci koñu président Ousmane Sonko, kenn mënul génn te koñ boobu noonu dafa am benn hôpital bu nekk ci wet gi. Takk der yi dugg ci ambulance bi, jeunesse bi bàyyi leen ñu jàll ndax dañoo foogoon malade moo nekk ci biir. Ba ñu demee ba àgg ci wetu këru président Ousmane Sonko ñu commencé di dóor ay gaz lacrymogène ndax jeunesse bi ñoo leen mujj dàq ba ñu jugee foofu noonu. Loolu lépp lu ko waral mooy bëgg a jàpp président Ousmane Sonko yóbbu ko Dakar, yóbbu ko ci kaso bi. Di fàttali ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci nguur gi muy président de la république, kàddu yi nga xam ne nii yëkkati woon na ko ne bépp dossier bi nga xam ne nii procureur jot na ko mu doon dossier bi nga xam ne ni mën na taal réew bi, procureur daf koy woo moom mooy jël décision wala mu teg ci concam. loolu lañ koy fàttali. nañ dem seetaan vidéo bi te ñëwaat. ko leeral ci justice ça va chez le procureur. Le procureur est investi de pouvoir moom mooy xool si ça vaut la peine ou pas. léegi nit ñu war ko arrêté da ngay bàyyi rek ñu arrêté koo xam boo ko arrêté réew mi tàkk ku war a décider loolu. procureur day laaj ministre bi lan la ñuy def ah mbir mi de ministre bi ku muy woo le président de la République. président de waroon nañ foog nañ ne procureur bi nee na kii war nañ ko jàpp bu fekkee ne moom xam na ne kii buñ ko jàppee ay nit dinañ si dee est-ce que dina ko bàyyi xëy na dina am beneen yoon bu muy jaar bi téye kooku wala régler. damay joxe exemple rek donc il faut ñu xam ne mbir yi. Ferme-moi. Moi je suis choqué. sama gars yi dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii président yëkkati woon na ko di wax président est-ce que tey jii nii dossier bi nga xam ne nii mooy dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñaata nit ñoo ci ñàkk seen bakkan 14 personnes ñàkkoon nañ ci seen bakkan 2021 tey jii nii may wax ak yéen lii ñàkk seen bakkan rek mën na 6 personnes wala bu ko ëppul. kon donc est-ce que jotul ñu xoolaat suñu réew bu baax a baax ndax tey jii nii est-ce que jotul ñi nga xam ne ni war nañu wax ñu yëkkati seen kàddu wax ak président de la république ndax moom rek moo ci mën a andi tànku jàmm. ndax nit yaa ngi ñàkk seen bakkan réew bi nga xam ne ni muy réewu Sénégal ku nekk xamee nañu teraanga, ku nekk xamee nañu ci dal, suñu mag yu baax yi tëdd ci bu ñu demee ba ñuy jàpp ay nit di leen néewal doole, di jàpp ay nit di leen tiire ay bal réel ñuy ñàkk seen bakkan. ñu gis ay civil yu ñàkk seen bakkan, gis ay takk der yu ñàkk seen bakkan. dara waralu ko lu dul bëgg a éliminer benn adversaire politique. doon na lu ñaaw a ñaaw te képp ki nga xam ne ni war nga wax wala porteur de voix nga te waxoo ci nga nekk di seetaan yow da nga far. ndax tey jii nii di nga gis benn kër di lakk nga ne sama yoon nekku ci, kër googu bu laqee mën na laqaale sa kër. kon donc ñi ci war a wax nañ njëkkati seen kàddu wax xam na ne askan bi sonn nañu. li ngeen nekkee nii askan bi moo leen fal, kon tey jii nii waroo leen nekk di mettital askan bi. askan bi sonn nañ ba fu sonn yem. mais nag askan bi gis na lépp. ñenn ñi nga xam ne nii nag war nañ wax te waxuñu askan bi gis na leen, rawatina nag yenn télévision yi nga xam ne nii ñoo nekk war a informer askan bi, war a def ay plateau spécial. ndax comme ni nga ko gisee ci yeneen réew yi bu fa ay jàmmaarloo amee dañuy nekk di def ay plateau spécial di informer nit yi en temps réel luy nekk li xew. mais ñun dañoo gis ne suñu télévision yi ay Mickey la ñuy tegal, ñii di ñu tegal ay bëre, ñii di ñu tegal ay leneen leneen lu dul Walfadjri moo ci nekk di informer ay nit yi. bañ na ko ba Walfadjri sax bu commencé di informer askan bi dañuy nekk di dagg ay signalam. mais nag billaahi wallaahi taalaay boo leen foogee ne seen nguur gi du jeex yéen a ngi nax seen bopp. benn nguur bu dul nguuru yàlla dafay jeex. delloo si leen seen xel ngeen jërëm askan bi. réew bi nga xam ne nii am nañ or, am nañ zircon, am nañ pétrole, ñun ci jàmm lañ waroon nekk. ñun dañoo waroon di gis suñu bopp ci ressources yi nga xam ne nii suñu borom jox nañu ko. mais teewul tey lañ gën a sonn.
mais teewul tey la ñu gën a noot tey la ñuy gën a di nekk di final askan bi. Dafa doy nit di ñàkk bakkanam ci ay manifestation dafa doy nit di ñàkk bakkanam ci policiers yi di jàmmaarloog askan bi. ñun policiers yi suñuy frère lañ, policiers yi kër goo dem di nga fa gis homme de tenue, kër goo dem di nga fa gis ay takk der. kon dafa doy nag benn minorité bu ndaw ñu leen woowee ay politiciens yi ñu toog ci suñu xol yi di ko tàngal, di toog ci suñu xol yi di ñu naqaral. ku wax ñu tëj la ci prison yi, ku wax ñu jàpp la dóor la fële ne. te bu ñu soxlaa kàddu askan bi dañuy wàcc ci askan bi fu dañ dem ba ci village yi fu askan bi mënti nekk dinañ dem ci ñoom pour ñu sàkku suñu voté leen. kon donc bu ñu demee ba am li ñu bëgg askan bi dootu leen gisati mais dañuy nekk di leen teg ay naqar. ndax nguur gi nga xam ne nii nag mooy nguuru Macky Sall rawatina président Macky Sall moom mu ne du gis morso bu xonk tey jii nii mu ngi nekk di gis ay deret, nit yaa ngi nekk di ñàkk seen bakkan. dafa doy nit yi di dee, dafa doy jeunesse bi di ñàkk seen bakkan. sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di wax ngeen partager ko au maximum. li xew Sénégal dafa metti képp ki nga xam ne nii ay nit ñu ngi lay seetaan boo waxee même bu nekkee ñaari ne dañ la dégg da nga war a yëkkati sa kàddu nga wax. ñu ne nañu teg lépp ci suuf président Ousmane Sonko 2024 dafay bokk seen yëf yi ñu nekk nii ñu génnee ko ci. jërë ngeen jëf. lew ci benn ambulance donc daal di def yor dispositif bu am solo bëgg a surprendre jeunes yi comme ni ngeen ko gisee fii actuellement jeunes yi dañu bloqué fépp. donc pour dugg pour am accès qu'est-ce qu'ils ont fait tenté nañu xeex ak jeunes yi depuis des jours, depuis 5 jours ou 6 jours mënuñu jege kër président Ousmane Sonko tellement que les jeunes sont tellement déterminés ba détermination boobu yow mi bi nekk ci terrain bi sax da lay jaaxal parce que da ngay gis ni nee nañ le président Ousmane Sonko moo leen gën a seen bakkan te dañ koy jëfe ñu gis quoi. la preuve mooy jeune bu fi jot a gaañu Jeeju mais bañ ko tiiree bal bañ ko boomee ba mu tëddee lu mu wax mooy je sais que sama mission jeex na fi mais yéen continuer leen mission bi ndax le président Ousmane Sonko waruñu ko tëj le président Ousmane Sonko dañ ko war a protéger ndax moo melo askan bi la. donc sur détermination boobu la jeunes yi am moo tax policiers yi di wër yeneen dispositif yoo xamante mën nañ contourner dispositif de sécurité yu jeunes yi teg pour protéger le président Ousmane Sonko. sur ce ñu dissimulé wu ci benn ambulance jeunes yi ubbi leen yoon bi ndax kër président Ousmane Sonko ak hôpital de la Paix c'est tout près donc c'est tout près donc pour ñu dugg noonu lañ dissimulé ba ñëwee ba booru hôpital bi nag commencé tirer donc dóor ay gaz ay grenades lacrymogènes yi xam nga am grenade lacrymogène yu bëri yoo xamante ni dugg na biir kër président Ousmane Sonko ñoom tam ñoo ngi daj lu nekk mais ñoo ngi koy muñ comme que Macky Sall moom teggiwul tànk ba tey moo ngi teg le président Ousmane Sonko yu méttee voisinage bi ak le président kër président Ousmane Sonko la ñuy pilonné di fa dugal seen gaz lacrymogène. léegi nag jeunes yi def seen mobilisation daa di défendre ba dàq leen instant yi nii ñoo ngi presque à 2 kilomètres comme ça parce que tellement que détermination yu jeunes yi am.